dali na jàmm ci yéenekaay gi de Le Soleil, L'Observateur, Libération, Quotidien, Yor-Yor bi, Sud Quotidien, Le Quotidien, Rewmi Quotidien ñu xëy nag wax ci ñaareelu édition forum investissement fii ci Sénégal. Libération nee na Sénégal nag daat nay am lu kawe njortam ci forum bi nga xam ne moom la ñu doon amal ci réew mi ndax nag li ñu doon xaarandi mooy lu toll ci 10 000 milliards waaye nag Sénégal am na lu ëpp 13 000 milliards. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ci yéenekaay gi de Le Soleil daat nay wax ne forum bi nag daat nay am solo lool ci Sénégal ndax am na jamono ji ñu jël engagement ba signé ngir nag investir fii ci Sénégal. Investissement bi nga xam ne ñi jël engagement moom lañ fi bëgg a def bi ñu ko xaymaa 13 000 milliards la ak lu tekk mu toll si juróom fukk ak benn ci ay projet. Ousmane Sonko nee na nag ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci forum bi toll nañ si 11 772 ci participants maanaam ñi nga xam ne ñoo ko fekkee bokk si toll nañ ci fukk ak benn junni yu fekk juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaara waaye nag bi ñu ko xaymaa forum bi lu toll si juróom-ñaar fukk ci ay réew ñoo ko fekkee. ci Diamniadio Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal daat nay wax ne bu ngeen gisee nag ci forum bi am ñu jël engagement daal di signé ngir nag investir Sénégal loole nag la muy waral ak la muy tekki mooy adduna bi ñoom ñoo am confiance ci Sénégal. yéen a kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñi ci forum bi kay mën nañu ko méngale ak nag ay milliards yoo xam ne ñoo doon taw ndax milliards yi mel na ne tulleeg màlle ci forum investissement bi nga xam ne moom la ñu doon amal ci Sénégal adduna bi jamono ji ñoo jox bopp Sénégal. yéen a kay gi de Le Soleil premier ministre bu Sénégal ni ki démb daat nay wax secteur privé national bi maanaam secteur privé bu Sénégal Ousmane Sonko démb nee na leen bu leen nekk ay spectateur maanaam bu leen toog rek di seetaan jamono ci nag soobu leen bu baax a baax ci li nga xam ne mooy mbir mi ndax nag adduna bi foofu la toll. yéen a kaay gi de Le Quotidien Yor-Yor xëy duñu xibaar naan ñu nag lu toll si juróom fukk ak benn ci ay projet yoo xam ne investissement bi toll na ci 13 000 milliards 13 000 milliards yooyu nag ñu fas yéene koo dugal ci lu jëm ci wàllum énergie wàllum infrastructure ak lu soxal wàllum industrie. Ousmane Sonko daat nay wax ne lu jëm ci wàllum transformation nationale bi dañu koy daal di accélérer maanaam dañuy daal di baral jéego yi. yéen kaay gii di Vox Populi moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daat nay wax ne Sénégal moom dina daal di neex ndax fii ak 2050 dinañu créer lu toll ci 13 millions emplois. Abdoulaye Sow mi nga xam ne mooy njiitul chambre de commerce bu Ndakaaru daat nay wax ne investissement bi nga xam ne mooy jógee ca bitim réew am na solo lool ci réew mi levier essentiel la. yéen kaay gii di L'Observateur bàyyi mbir moomee wax ci mbiri Farba Ngom mi nga xam ne jamono ji dafa daal di feebar àttekat bi nekk ci cour d'appel moom dafa daal di santaane Farba Ngom ñu génnee ko ci pavillon spécial waaye nag daal di ko yóbbu ci hôpital. ñi nga xam ne nag ñooy avocat yi Farba Ngom ñoom ab liberté provisoire la ñu ko doon ñaanal waaye nag liberté provisoire boobee dañu ko daal di gàntal àttekat bi ne Farba moom mënuñu ko bàyyi mu ñibbi këram li ñu ko mënal rek mooy ngeen jël ko yóbbu ko ci hôpital mu daal di faju ji. yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Fadilou Keita bu Pastef Fadilou Keita nag daat nay wax ne Macky Sall moom mënut a raw te Macky Sall mënut a rëcci. Macky Sall dinañu ko toppee lu jëm ci wàllum haute trahison dinañu ko daal di teg loxo ndax lu jëm ci wàllum dossier ArcelorMittal dossier la boo xam ne man Fadilou Keita gis naa ko teg naa ko sama bët jaxaran te Macky Sall moo si jël engagement signature am nekk sa te dossier ArcelorMittal dossier la boo xam ne mën nañu see toppee Macky Sall ci lu jëm ci wàllum haute trahison te Macky Sall moom ci boppam wax na ay jege ñaaleem ne leen jamono ji daal bu dee am na benn dossier boo xam ne moom lay tiit ñu topp ma ci mooy lu soxal wàllum ArcelorMittal. Fadilou Keita nee na dossier bii nga xam ne mooy dossier ArcelorMittal ci la ñu toppee Macky Sall ci lu jëm ci wàllum haute trahison dinañu ko jàpp nag moom Macky Sall daal di koy àtte. yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu démb ko ñu doon àtte di Abdou Nguer mi nekk ci kasu bi Abdou Nguer nag neexul ba neexul waaye nag li ñu gàll ci aw ndoddam daal di nay bëri lool démb ci tribunalum Ndakaaru bëri na ay vidéom yoo xam ne dañu ko daal di tegal moom Abdou Nguer nag procureur bi nee na nañu ko tëj lu toll ci benn atu kaso boo xam ne daf koy tëdd waaye nag mu daal di joxe tamit lu toll ci 500 000 francs ñi nga xam ne ñooy àttekat yi ñoom nag dogal bi ñuy jël danañu ko xam fukki fan ak ñaar ci weeru novembre bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. yéen a kay gi di Source A xëy duñu xibaar nañu mouvement Sonko dégage ñoom nag démb daat nañuy lancé ab pétition boo xam ne 1 million de signatures la ñu bëgg ñoom nag nee nañu li tax ñu daal di lancé pétition boobee mooy Ousmane Sonko jóge ci bopp gouvernement bi ndax ñoom dañoo gis ne premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko dafa war a daal di tekki ndombal tànkam ndax dafa daal di instrumentaliser li nga xam ne mooy justice bi maanaam day jël justice bi di ko xolloo fu mu ko neexee waaye tamit Ousmane Sonko moom moo fexe ba économie réew mi daal di nërmeelu ñoom daal nañu si yokku ne lu jëm ci ñu bari tamit ñoo xam ne daal nañ leen di dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay bëri na ay chantier public yoo xam ne dafa daal di taxaw bourse familiale tamit yi nga xam ne taxawal nañu ko ñoom nee nañu Ousmane Sonko ci règlement de compte ci la nekk te dafa bëgg noppiloo ñépp ñi nga xam ne ñooy wax moo tax ñoom waa mouvement bi mouvement Ousmane Sonko dégage ñoom nee nañu dañoo bëgg Ousmane Sonko daal di dégager Ousmane Sonko mii ngeen di wax nag naan da ngeen a bëgg mu dégager
engagé am na lu leen ci làmmiñu Daaru waxoon wala da ngeen koo fàtte.